Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. installé nag kira solay koor kam góor wi koor dëgg masha Allah dege te xa caaxaan de sax bo yaqo fi'u kona sax bo yaqo fi'u de nderes farok waaw waaw aca toke ndef ye toke rek de kam jir de waaw aca saltiki fe ino xey nu nga'a de waaw ten waxtu ino ngoy fop ten i yaakaru nderes farok i njege yaakar fa lakas de on ref njama yaar gimne njama yaar gimne nderes farok e in sen ma be njama yaar gimne ay o xe jura koy de nderes farok nu ndeet kene bin en suivre o Bakakak TV ak Mbaye Sene photographe waaw ino ngoy koy ken i njegu cosaan fa aada i roga fi'ana in me ma be nak ino ngoy nu nga ke ka refa goor o duluñ nu nga in âge de 23 ans waaw keta layak o refe asum nderes farok fañu na koy ya bo jeg jam bilaay walay ale yone farok de njama yaar ginne jurane ke nderes farok tigaga koy ref tiga ando tig histoire a ref ta ref tiga ando naye ya ka fi ogun wa inorme ta continuer a ref na tigaga a ñoowde tan deuxième édition ne ten ref neke nu nga'a deuxième édition ne ten ref neke ta garno njama yaar ginne a juran tigaga koy ref tig maak a dig cosaan fa aada i a ref tiga ando tig cereero i tale ku xaƴona tamo ma be koy xaƴe ke ando naye ten a refu fo a xaƴtelo ten daan we ngaƴtino ten ta ref yaakar no xa teɓandong we ta maastina asa gadwa den i paap ke ta gadwa den yaay maak ke ta gadwa den xa teɓandong xe ta gadwa den waaw o ɗeetanga as na coox âge de 23 ans wala 22 ans waaw au minimum waaw kooku mooy Mabey waaw di def cosaan nag di marabu mag fii ci Bambey séeréer ku ko xamul nag fii nga koy fekk si ci Bambey séeréer ak Mbaye Sene ñoket dëkk bi ñuy wax ñoket ajuma bu ajuma nag lay liggéey waaw loolu la ko yàlla jagleel waaw gars yi dañu bàyyi jour boobu noonu ñu ne maaraay ñu ne kenn ñemewu koo laal Mabey borom fit bi borom jom ji xee Mabey ne ne bés boobu man maa ko tipo man kese man maay liggéey maara ci Sénégal jour boobu noonu waaw gis ngeen muy xotti boppam dama bëgg nag bu affaire yi passé ngeen topp ko ñëw ci këram am na lu fa ne de mais ku naaje boo ko barki rasulaay ku naaje boo ko da ngay teel a xëy suba teel wala mu jaral la nga fanaan loolu man maa ko wax waaw xam nga man maay xaritu maaraay man maay xaritu saltiki waaw man maa leen di topp nag fu ñu nekk ma ne fa ñoom ñëpp samay xarit lañ de samay doom day lañ samay idole waaw man dama bëgg góor pire waaw Mabey a ngi noonu de ku ko bañ yàlla na bu la taw bi bu mu la fi fekk barki rasulaay ku ko soxla jour ajuma ngay ñëw fii ci ñoket waaw ca ñu xool de ñu dem toppi ko affaire la nee na mbir la ñu ngi koy topp yi dem nag ñu ngi koy topp ne ko ñu ngi koy topp loo gis action la te duñu wax lépp waaw xale baa ngi noonu góor mën ci ay maasam mën ci ay maasi waajuram nene nag moom yàlla moom waxtaanul ak moom dara waaw barki rasulaay xale bu ndaw la nag waaw ajuma bu ajuma nag fii ci ñoket ku ko soxla nag da nga koy seet si waaw amul li muy tiit de boo ñëwee boo dee dem bul yëg si waaw boo dee nuuxur bul yëg si xamal ne boo ñëwee musiba la lay wax day saaga sa ndey ba pare wax la lu du deñ bu deñee yàlla na xaru barki rasulaay góor pire waaw gis ngeen ko nii de mbooloo mi topp nañ ko lii mooy deuxième édition bi ñu bàyyil ko cosaan boo xam ne dañ ko koo bàyyil barki rasulaay muy di xale bu ndaw nag ku ko wedi nag ñëwal foofu nga xool alaaji man def yo moom moo nekk nii barki rasulaay xale noosor la de bu leen di gis ni ñeente ko baadal waaw barki rasulaay ci otoom la toog nii nag oto Ablaye Ngom waaw oto Ablaye Ngom chauffeur am waaw chauffeur am bi Ablaye Ngom bu Silane ay waay lii ku ko wax de barki rasulaay ne ne Bambey la nekk nag ku soxla ay bagage rek toppi ko fii nii ak Bakakak TV 100% ak Mbaye Sene photographe waaw numéro bi nag bu soobee yàlla dañ koy def affiche
dugal ko tout droit ak Bakakak TV ku ko soxla rek fekk ko fi waaw ci ñoket boy bu taxaw ci kanam oh gis nga dañu tuddoon oto bi léegi mu ñëw nag ci oto bi di def ay bagage ñu ne oto bu di képp mu ñëw ci oto bi dugg di def ay bagage lu ne fang nag kenn du ko jeex dama bëgg ngeen xam kan mooy Mabey tey man maa ñëw topp si ko ak Bakakak TV waaw man fu saltigi yi génn man damay génn sanama den gërat saltiki yàlla men fata me toli gar saltiki yàlla men fata me toli gar
waaw damay ne pousse naa mo rek ci ñane kay ne ma la gari gari na gari arrière acca ñoom dañ koy leemu wala lañ koy def Baye ndox la yor ci loxoom affaire bi nag jaxasoo woon na woon mais ay débat ci des dañuy def ay bagage ñu xool loolu foog gaay ñu suul gaay yi affaire bi dal ñu mën a continuer sama gaay arrière ci ngeen say arrière ñu wala ka kenn suru ngoro ma ngake banale ma ngake ñala gaay arrière neto acca Baye commencé na bëgg a def débat moom tamit coow li bëri na commencé wér géew bi def ko alentour def ay bagaasam am na lu muy wis de Baye a ngi noonu muy leewu géew gi ci def ay débat waaw moom ngeen di gis noonu topp géew gi soo li bari woon na lool mais a gars yi ne nañ commencé na ne teg ñu koy topp nag ndànk par ndànk ci deuxième action bi Sika Mbaye baa ngi noonu ne ko Sika Mbaye baa ngi noonu waaw seere lay foxos Kamdana tapu muna kiwake meya. Nangkiniyo. Owa day akkat abadu. Timzena baba tabanu baba kama ekol. Kana le jiniyo. Timita kete makintaleya. Saitana wadanga umomenu. Ame kare kata timpita. Kome karo to kodana kata sa. Kelero nelo. Hana apa bahasa. Waka jami ko wabe tena huda nyaman bo ba to hono kuzi mala wet ay way jagale stadio dem ko baba mboga yaay saltiki dem la ne dem ko baba mboga yaay jay borom Joal ak li ko wër waaw mais jay borom sebe xutaan ak li ko wër yi du yomb de Faplo Gorola achawar no deke nyamen kom kennin ay o ga chawna nyamen kam len jop fap ko kay bagam no gamin lo ci kamir ba mo garu to o yalma aboy no hada problème mu def
tam sanes ndax mi yo ko jaja do ko da ba janda bi kaya kasan ko awa ja e ko ata di bu def Nene dafa laaj tuba ñu ko Mariam am lañ jàng ñetti sam waaw mi élève mi wax élève la de billahi wallahi barki tabi kama ba xam ne ak Mariam wax de nga dem ko de nene dañ koy fen tudd Mariam nene tur biñ koy wéy tudd ñetti moo la nene boo ko xoolee ba xool beñ yëpp dañu supp nene boo xoolee xale bi danga koy jubuñu te dafa am yaram kam nan mais ma bay detana mo modu be dama janap ga jegge de detana mo modu be dama janap ga jegge ga jegge kam lenge la sohana way so moto bone am la nene mot job la nan day tuti la mooy loolu ay bàyyi yëngatu na wax de am seede waay ay sama ñaari doomu tey bi onan ganam di aku de adaptif aku ayo adaptif kita nak kita cak kita nak kita cak mina def na ganda ma mo jop bandura cak mak dañ kaa tënk ba tënk ci tànk yi kam lenge o xoole ke yuxu o xoole ke o yuxu nene woote bi moo jeex yow par toujours mu demee awa sax mooy loolu ku lan la ba mi sax nga aweno bay yaayam ka ke wana ka na ko ta téléphone ak saytaane ke ne bu ko rombee sax da koy saaga muy waajur xale bi nee na ana yone bi la ami yone barke démb nee na xoolal yone bi am ndey ami yone nee na bu la fi seeta waxoo ba mu jàpp dama lay bàyyi range de ga ko ta jigit ka de ma bay ka ga video pour la ga de ka jigit ka on ta business do élément fo ngé mo sax ni bari amar ina ngé mo sax ya business de billahi wallahi wal kitab nabat jumani ka edem jala amalu sagarna baga bagar na bagar dari kage xodo man ko tay na pangol agara nga mata garge juma nga neke lakas na togum garge lakas na togum kam le kay jalim lakas na togum tok de gaka doy ana roku obodi ye daga pase aga obodi ye ko ko